yow nga la police bu leen faale police bu leen faale Massa Amina ñu ñëpp ay Massa Amina nag tey nag yëpp Massa Amina ngeen def topp ngeen mbay sabar xam mbarax ba mu Amina loo leen jubóo bi lan la jubóo bi jàmm ak salaam la loolay àddina kontaan nañ ci the king of the ak sama grand Sanex ni mu doxalee nii la àddina amul solo waaw xam naa nag direct bi ma ko defoon yéen ñëpp ci ngeen ramasse nii barkeelu sant leen nag sop di ko gërëm jërëjëfati ci site bi kontaan nañ seen jëmm jaa jëfati moo baayu ñi doon wax ñëpp nañ noppi nañ noppi ñi doon wax ñëpp ay waay ñi doon wax waaye ay seytaane yi topp si waa lekk Wally Pawlish seytaane yi waxoon naa leen ko newoon naa leen noppi leen bàyyi si bàyyi moo maa ngi ñëw damay def samay duxa def samay léema j'arrive dans 10 minutes non 2 minutes à peu près ok j'arrive ah ci leen téléphone yooyu noonu maa ngi ñëw taxaw leen ni nga xam ne may dox di ñëw ngeen xool ma taxaw leen ne taxaw leen rek aw balde woote aw balde xarka si 2 minutes bàyyi si 2 minutes rek mais Pawlish nga sañ de taxaw nii rek may ñu 2 minutes rek lis 2 minutes waaw seytaane yi doon jaxase yëpp tey lay leer waaw xam nga àddina moom boo xamul nit nu mu ànd ak nit man lii rek moo tax olof naan wax ko di rëy noppi leen seen ba dugg te jàngu leen ruus ak xànjar ñu boole leen nañu xam ni ànd fukki at du ànd benn at ànd téeméeri at du ànd 10 ans. ñu ngi si tali bi ànd naturel la ànd sutural ànd ngor la. kii tey leen ko fii ñu waxee déedéet damay dem non du ma taxaw moom. heure bii ba tey taxaw ma du ma taxaw ci àddina lii rek war naa xam ne maa ngi sar bi maa ngi dëkk bi de. oui ba. waaw kañ doxaale parce que y' a pas de temps rek dañuy doxaale. mais ni war nañoo xam ne nit ñi doon war a noppi. kontaan nañu ñu naan wax ko di rëy noppi leen seen ba dugg te jàngu leen. taxaw loolu ku muy waxal à part d'aujourd'hui may premier ministre ah nee na dëgg la wax à part d'aujourd'hui may premier ministre amuloon ci gouvernement bi dëgg la wax premier ministre Amadou mooy premier ministre kat lu waaw comme la Pawlish bàyyi leen jàmm lu waaw noonu jërëjëfati oui ma kii am la nag ñu ñaari gaay lañ kii nga ma koy libéré lis gis nga de lis xoolal fii lis ma ñu 2 minutes non 2 minutes nag yaa woote man leen non Pawlish wootewul gaa yi ko jël si dañ koo jël si waaw Pawlish bu ko neexee woote non wootewul non bu ko neexee moom bu ko neexee woote bu ko neexee woote xaaral may ñu kii day neexee woote ndax da nga woote wala Sanex tamit lan nga ci wax Pawlish man li ma leen bëgg a wax rek li ma leen ko wax parce que ñaari nit bu ñu ànd nit ñi xamuñ fu ñu ko àndee dañuy noppi nit bay ànd 10 ans du ànd benn at ñi ci waxoon yëpp déjà rus am nañ cekk waaye du ma leen ko jàppee damay xam ne seen tolluwaay demee noonu ak bëgg a jege ak bëgg a jege xanaa xamoon nit sori de te du jege nit jege te du sori jege ci xol la bëgg ci xol la na nit ñi lii rek war naa woon ni fit na mais xanaa loolu Omaro moo ko moom xoolal ko ku ci doon wax ju rëy rek wax ci wax jàmm ak délégué te damay léema sama bopp bàyyi si ñëw na bàyyi si da ngeen taxaw ne la sinon damay énervé damay ñëpp waat il faut lis daa mel ni tamit bëggoon nga jubóo de yàllaay maye yàllaay maye yàllaay maye ku ci man ku ci yéen yàlla nga wóor nga ma yàlla ubbi xol yi def ci ça va na nga def ça va Ça va, vous allez bien? Ça va. Ça va. Ça va, na nga def?
téye sama xaalis ma toog ci kanam xañ naa ni ko jiitu fii ay ati jox yóbbu naa Europe jënd naa oto joxe naa ko terrain dégg naa ko xaalis wax naa ko sama nit ci bi ko mu jënd oto jëndati oto mais dafa am loo xamante ni bu yàggee lu baax ñàkk fayda la ñàkk fayda la mais biñ de bi wallaay talaay gis naa ko dem ci guddi loolu dem ci guddi dama yeewu ñoo ma ko mën leen pare jël ma leen expliqué histoire bi ñu demee ak ñu toogee biñ de bi wallaay barki sëriñ Bamba pare naa ci li ma ci métti kay mooy déplacement bii nga def moomu métti ndax yaay sama kilifa soo ma woowoon ne ma demal jëli Pawlish wala kii ma dem jëli ko déplacement boobu moo métti da fekk nga bàyyi say temps ñun ñëpp yaay sama kilifa yow naw gi ma la naw Sénégal yëpp xam nañ man yaay sama kilifa boo ma ne woon dama nga jëli Pawlish ma def même su ma demul dinaa yónni kër mu dem jëli ko indi déplacement boobu moo métti waaye kii su ma doom nag fi mu njëkk mu rëcc dem waaye bu demee day dem kër bàyyi amul solo waaw yàlla baax na yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na leen yàlla sàmm te aaral ma leen waaw yàlla bu leen dara topp na waaw waaw dëgg la ci moom dëgg la xam naa fi nga waxee noo mel ni yow yaa ma ko def. mënu ma laa bëgg damaa bëgg rek lu leneen bëgg la rek. ndax barke salaatu yow la nga def ci àdduna. mënu maa def lu suñu. waaw yaa ngi jëloon sa nekk yaa ngi defoon quoi. waaw baax na waaw baax na yow yéen sumay doom ngeen waaw yàlla na leen yàlla sàmm aaral ma leen. yow toujours bien toujours kontaan naa de waay. jërëjëf Pawlish loo wax. kii rek la bëgg ci àdduna kii rek la bëgg ci àdduna. wax bi ba léegi nii ngay loxo. kon yow internet bi yow ay jaay ko kii ñëw Pawlish barki alxuraanul karim dafa tëdd ñu wan ko ngeen xëy ñëw barki alxuraan. da koo gént am ku yàlla kii ku yaram mooy toog barki Cheikh Massamba Mbacké. incroyable. saa yi dox kenn. Come make I show you my corner.